بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit yi soppe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi dellu siwaat ci suñu jataayu waxtaan aka leeral aka sharha buntub koor ci téere bi di almulaxasul fiqhi bu suñu cheikh al allaama Saalih al Fawzaan. ba léegi ñu nekk ci buntu bi cheikh bi buntal tudde ko buntu mbir yi yàqu koor. kon ñu ñëw àggale buntu boobu nga xamante ne nii tàmbali woon nañu ko, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ixlaas, defal ñu tawfiq ak sadaat. cheikh mu ne fa ala al muslimi an yattaqiya allah wa yaxaafahu wa yastashira azamata rabbihi wa ittilaacahu alayhi fi kulli xiin wa ala kulli xaal fa yuxaafidu ala siyaamihi min almufsidaat walmunqisaat li yakuna siyaamuhu saxiixan. cheikh mu ne li war ci jullit bi woor mooy mu ragal yàlla subhanahu wa taala, daal di sori lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala tere na ko. xam ne yàlla mi subhanahu wa taala mi ngi koy gis, mu am ak yëg akuk teewlu li nga xamante moom mooy màggaayu yàlla subhanahu wa taala war maal ko. waaye mu xam ne lépp lu mu def yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy gis, mi ngi koy séen. mbir mu nekk, mbir mu dugg, lu mu wax wala mu dégg ko wala mu def ko, yàlla subhanahu wa taala xam na ko, gis na ko. li ko war mooy mu wattu li nga xamante moom mooy ak kooram ci lépp lu koy yàq ak lépp lu koy wàññi, ngir ak kooram tegu ci lu wér, am payu yàlla ëllëg subhanahu wa taala. cheikh mu ne wa yanbaghi lis-saa'imi an yastaghila bi dhikri llah wa tilawati alquran wal ikthari min annawafil faqad kana as-salaf idha saamu jalasu fi al-masajid wa qalu nahfadhu sawmana wala naghtabu ahadan wa qala sallallahu alayhi wa sallam man lam yada' qawla zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu وذلك لأنه لا يتم التقرب إلى الله تعالى بترك هذه الشهوات المباحة في غير حالة الصيام إلا بعد تقرب إليه بترك ما حرم الله عليه في كل حال من الكذب والظلم والعدوان على الناس في دمائهم وأموالهم وأعراضهم. cheikh mu ne war na ci ki nga xamante ne dafa woor mu nekk ci mbooleem ay waxtoom di tudd yàlla subhanahu wa taala, mu exploité waxtu wu barkeel woowu noonu di tudd yàlla subhanahu wa taala, di jàng alquran al karim, bëri ay naafila yu mi def. lii nga xamante ne mooy naafila yi bañ koo raw, bokk na ci naafila yi nga xamante ne nii sunna mu akkada la, yi nga xam ne dañ koo feddali, muy fukki rakka ak ñaar yi nga xam ne war na ko julli, muy bala moo julli suba mu julli ñaari rakkaay fajar, bala moo julli tusbaar mu julli ñeenti rakka, bu jullee tusbaar ba pare teg ca ñaari rakka, bu jullee timis ba pare teg ca ñaari rakka. rawaati bi mooy mbir yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxawoon ak moom doonu ko bàyyi, muy fukki rakka ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonu ko bàyyi. sunna yooyu noonu mu nekk sunna yu am solo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko def. ci xadiis yi Abdullah ibn Umar yàlla na ko yàlla gërëm ak waajuram, te li mu am ci ak pay, li yàlla subhanahu wa taala dencal ñi nga xamante ne ñoom ñooy wattu fukki rakka ñaar yooyu noonu, te mooy rawaati bi. xadiis boo xamante ne Ummu Xubayba nettali na ko, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na man salla 12 rakaa fi yawmin wa layla bana allahu lahu baytan fi ljanna. képp koo xamante ne nii julli nga fukki rakka ak ñaar ci bëccëg gi ak ci guddi gi, te mooy fukki rakka ak ñaar yi ñu leen limal sànq, nee na yonent bi nee na yàlla subhanahu wa taala dina la tabaxal kër ci àjjana. kon jullit bi warul sàggane loolu, te mooy comme ni leen ko waxee sànq, ñeenti rakka bala ngay julli tusbaar, ñaari rakka boo jullee tusbaar ba pare, ñaari rakka bu jullee timis ba pare, ñaari rakka bu jullee gee ba pare, ak ñaari rakka bala ngay julli li nga xam ne moom mooy fajar. mu nekk xadis bu wér. naam, kon jullit bi war naa wattu ngëneel yu rëy yooyu noonu, moo xam ci weeru koor a nekk ak warul nekkul ci weeru koor. kon cheikh bi mu ne li war ci jullit bi mooy mu taxawee exploité li nga xamante ne mooy waxtu koor ci topp yàlla subhanahu wa taala, di tudd yàlla bari lu muy wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, allahu akbar, alhamdulillah. tudd yàlla yi bari nay façon yi nga xamante ne moo rot ci alquran ak sunna, waaye muy jàng li nga xamante ne moom mooy alquran lu bari, ndaxte koor ci weeru koor la ko yàlla subhanahu wa taala wàcce. kon jullit bi na def kéemtalaay kàttanam mu jàng alquran, te
gàcce la ci ab jullit mu mën a liir ay livre yoo xamante ne ci yeneen langue la, di liir ay roman, di liir livre bu ko neex ci langue bu ko neex, te téere bi yàlla wàcc ko ci moom mënu cee liir ab araf. kon képp kuy ab jullit tey jamono àgg na foo xamante ne nii nit ku nekk mën ngaa jàngal sa bopp. kon li war ci jullit bi mooy mu def kémtalay kàttanam ba téye alxuraan nii di ko liiral boppam, liir gu wér, di ko jàngal boppam jàng bu wér, kenn du ko jàngal. parce que gàcce la ci ab jullit mu dee te mënul téere yàlla bi subhanahu wa taala mën koo liir. te boo demee mi ngi liir ay téere ci français, mi ngi liir ay téere ci anglais, mi ngi tiir ay téere ci langue bu mu mën di doon, te téere bi yàlla wàcc ko ci moom mu nekk ak njub, nekk loo xamante ne moo koy jëriñ àdduna ak àllaaxira, mënu koo liir. kon loolu jullit bi bu nekk war na ko bàyyi xel, def attention bu baax ci loolu. mu bari lu muy ay naafila comme lañ ko waxee sànq, ndaxte ñii di salafu saalix te ñoo ñi yaroo ci keppaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñu ñañu yar ba agsi ci suñu jamono ji ñu jaar ci seenu njub, bu ñu wooraan dañu daan tànn dañu daan tànn li nga xam ne moom mooy jàkka ya, muy bërëbu jàkka ya, di fa toog. mu leen laajee lu tax ngeen fay toog, ñu ne ngir wattu suñu koor, duñu jëw kenn, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor te bàyyiwul li nga xam ne moom mooy xawlu zuur, ndaxte nit ki bu wooree toog ci jàkka ya du def leneen loo xamante ne ni du dugg ci lu yoonam nekkul, du wax lu yoonam nekkul, waaye day nekk ci la nga xamante ne moo neex yàlla ci jàng alquran ak di tudd yàlla, di wax subhanallah, di wax alhamdulillah, di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illallah, wala mu jàng ay loo xamante ne ni ay téere yoo xam ne téere xam-xam la moo koy jëriñ ci wàllu diineem, moo xam lu aju ci wàllu tafsirul quran la, wala lu aju ci wàllu fiqh, loo xam ne mooy xëy xam looy àttey diine, wala loo xamante ne nii moo aju ca nangu ak jaamu yàllaam da ca aju, jàng téere xam-xam yi, wala ak luy wéral ak jaamu yàllaam da ca aju ci xam ko, ci xam àtte yi nga xamante ne moo aju ci jaamu yàlla yi. ndaxte li nga xamante ne moom mooy nit ki toog ak njabootam wala mu toog ak ay xaritam di fàttali konte li nga xam, di jàng xam-xam, di ko fàttalante ci seen biir, bokk na ci yiw yi nga xamante ne nii ki woor war na ko mu sàkku xam-xam, wala mu koy wax xam-xam li nga xam ne moom mooy ay mbokki jullitam, mu nekk ci loolu di ko def. ndaxte jullit bi mënul nekk ci benn xaal, ci benn façon, su tuddee yàlla laa ilaha illallah ba yëg ne sonn na, tuxu dem julli ñaari rakka, bu sonnee tuxu dem, bu sonnee muy échanger jaamu yàlla yi. su defee lii ba yëg ne sonn na mu dem ca geneen jaamu yàlla, ndaxte loolu xéewal la gu ñu yàlla subhanahu wa taala defal, mooy ni jaamu yàlla di tuxu di dem ci jaamu yàlla yi, jaamu yàlla gu la neex nga tuxu ca dem ca, naam mu boole jàng alquran, tudd yàlla ak sàkku xam-xam jaamu yàlla la, naam. ndaxte loolu ak xarañta la ak xikma la goo xamante yàlla subhanahu wa taala moom moo ko def, mooy mu def jaamu yàlla yi mu nekk ak ay façon yu bari. am na jaamu yàlla yoo xamante ne nii mën nga ko def ci sa yaram, lu ci mel ni julli, ci yaram la aju, nga xam ni julli lépp sa yaram lay yëngal ak sëgg ka siggi. am na jaamu yàlla yoo xamante ne nii alal kese la, yàlla dénk ko ñi am alal te mooy comme alal gi génne asaka. naam am na jaamu yàlla yoo xamante ne nii am na alal, am na loo xamante ci sa yaram nga koy def, comme ci lu ci mel ni aj Màkka. kon jullit bi heure bu sonnee yëg ne sonn na, mën naa tuxu dem ci geneen jaamu yàlla. kon lislaam diine ju màgg la, yàlla subhanahu wa taala def jaamu yàlla mu nekk ay façon. jullit bi heure bu sonnee ci jaamu yàlla gi bu ko neexee tuxu dem ci geneen jaamu yàlla. waaw kon jullit bi ci weeru koor mën naa indi ndigali yàlla yi ak façon jaamu yàlla yépp yi nga xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala yoonal na ko ci tudd yàlla, ci topp yàlla, ci façon jaamu yàlla yépp. naam kon li war ci nit ki mooy mu sori lépp loo xamante ne lu xaraam la, nekk ci lu neex yàlla subhanahu wa taala. ndaxte nit ki du jege yàlla subhanahu wa taala mukk feek bàyyiwul li nga xamante ne nii yàlla da ko xaraamal ci moom, ci lu mu ko mën di fekk ci jamonoy weeru koor ak ci lu nekkul jamonoy koor, ci fen ak di tooñ ak di lor ñi nga xamante ne moom mooy nit ñi ci seen alal, ci seen der, di teg ci seen der loo xamante ne nii jaaduwul, wala di tuur seen deret, wala di leen pousser ci loo xamante ne moom mooy tuur seen deret. naam xawlu zuur te mooy waxi mboosóor, mooy lépp loo xamante ne nii lu wuuteeg dëgg la ak façon bu mu mën di doon. bokk na ci jëw, bokk na ci rambaaj, bokk na ci di waat
comme ça kuy jaay di waat ci la ngay waat di jaay di waat ci la muy jaay. bokk na ci ab kàccoor boo xamante ne nii day def ak kàccooram bu ñëwee waat. bokk na ci koo xamante ne day ñëw di seede loo xamante ne du nekk dëgg di seedeel nit loo xamante ne nii seedeeg mbóosóor la. bokk na ci di toxal ay wax yoo xamante ne nii toxal ay waxu nit di ko yóbbu ci ñeneen ñoo xamante ne nii dem sa jublu mooy yàq. te jamono jii am na ay jumtukaay yu bees yoo xamante ne nii am na yoo xamante ne nit ki mën naa toxal ay mbir yoo xamante ne nii sans làmmiñam la ko utiliser lu ci mel ni téléphone yi di toxal ay mbir yoo xamante ne nii du dëgg. te jumtukaay yu bees yi am ci ay téléphone ak ay ordinateur ak ni paaka ñaari boor la am na lu mën nga cee def lu baax mën nga cee def lu bon. waaw kon wax loo xamante ne nii du wax ju baax wax joo xamante ne nii du wax ju baax mooy lépp loo xamante ne lu wuuteeg dëgg la ak jumtukaay bu mu ko mën a defee boo xam da ko wax ci làmmiñ moo xam da ko def ci jumtukaay yu bees yi nga xamante ne mooy ay téléphone ak yu jëmee noonu wala mu bind ko kon jëpp wax joo xamante ne ni daganul day yàq ci jëw ak fen ak rambaaj wala ngay saaga ay nit wala ngay yàq seen der nga teg seen der loo xamante ne ni ñoom defuñu ko wala waxuñu ko loolu lépp dafa xaraam te bokk na ci li nga xamante ne nii ki woor da ko war a moytu. naam kon li war ci nit ki moom mooy mu ndànk li war ci nit ki moom mooy mu def ndànk bu baax a baax di segg ay xibaar bala mu koy tas. naam ndaxte loolu mooy nekk li nga xam ne moom mooy ak muccam ndaxte lii di wax xéewal la gu yàlla subhanahu wa taala defal nit su ko utiliser ci lu baax ak topp yàlla subhanahu wa taala mu jëriñ ko comme digal nit ñi lu baax tere leen lu bon wala muy jàngal ñi réer di jubbanti nit ñi di leen teg ci yoon wu baax bu boobaa loolu lu baax la loo xamante ne jëriñ na ko waaye mu leen di jàppale ci aw yiw di leen fàttali seen diine di leen jàngal moo xam wax la wala jëf la loolu yépp mbir la yoo xamante ne ni ki woor war na koo taxawee dal koy def te moytu lépp loo xamante ne nii moom mooy yàq kooram. cheikh mu ne ruwiya an abi hurayra marfuan cheikh bi nee na nettali nañ ci abu hurayra mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne as-saa'imu fi ibadatin ma lam yaghtam musliman aw yu'dhi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki woor day mi ngi ci jaamu yàlla feek jëwul ab jullit wala mu def lu koy lor. ñu jële ci anas ibnu malik mu ne maa saama man dalla yakulu luxuma annaas mu ne ki nga xamante ne ni day mi ngi lekk yàpp nit ñi te mooy jëw nekk ci deru nit ñi rek kooku day nee na nekkul ku woor. kon cheikh mu ne fa saaimu yatruku ashyaa kaanat mubaaxa fi gayri xaalati siyaam. cheikh bi mu ne kon ki woor day bàyyi ay mbir yoo xamante ne nii nekkul woon lu dagan ci moom même bu wooree. kon mbir yi nga xam ne dafa xaraamoon day continuer di xaraam muy jëw ak fen ak rambaaj ak yépp bu wooree da ko war a bàyyi. kon li gën a yay sax mu bàyyi ko mooy bu nekkee ci waxtu koor di waxtu barke woowu noonu te waxtu yépp la ko war a bàyyi. naam ngir yàlla subhanahu wa taala boole ko ci ñi nga xamante ne nii ñooy woorkat yi dëgg-dëgg boole ko ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla subhanahu wa taala di nangul seen koor. naam kon dañuy taxawandi foofu ginnaaw bi ñu jeexalee buntu bi nga xamante ne moo aju ci mbir yi yàqu koor. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.